Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu ngi leen di nuyu na mu gën a rafete gën ne selle gën ne matale diggante jullit ak moroomum jullitam. nu ngi leen di jottali tamit nuyoob sëriñ bi ak i cantam ak i soññeem. nee na mi ngi rafetlu seen pastéef, seenu yittewoo lu baax ak seenu doxin. mi ngi leen di sant tamit bu baax ci bés bi nga xam ne ba ngeen ko dalee taxawal ak léegi def na diir, te at mu jot nee na muy seetlu ne yitte ji day gën a kawe, solo si di yokk, defin wi di gën a rafet di gën a matale. te bés bi bés gën a lu ko way daw lu ñi, ndax ñaan yiñ leen di defal ab dund la ci ñoom, te sun boroom da ci yëkkatee seeni daraja. ndax sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna allaha azza wa jalla la yarfau darajata lil abdi salixi fi ljanna fa yaqul ya rabbi anna li hadihi fa yaqul bi istigfaari waladika laka. am na beneen riwaaya bu wax bi duaai waladika laka. mu ne yàlla dina yëkkati darajay jàmbi ci àjjana, bu ko defee jàmbi ne ko yow sama borom ana lan moo ma may lii. mu ne ko sa doom janga wàcc àdduna moo la jéggulul suñ borom wala moo la ñaanal. te ñaan yi ñuy def lu ñu am yaakaar la, te na muy jariñee ñañ koy yónnee la ñuy jariñee ñun ñi leen koy defal. ndax sallallahu alayhi wa sallam wax na ne daawatu lmari lmuslimi li axihi bi dahri lgaybi mustajaaba inda rasihi malakun muwakkalun kullama daa li axihi bi xayr qaala almalaku almuwakkalu bihi amin walaka bi mithl. mu ne ñaan gi jullit bi di ñaanal mbokkum jullitam bu fàddoo yàlla da koy nangu, te waxtu wu jullit bi di ñaanal mbokkum jullitam lu baax am na malaaka mu tiim boppam naan ko amin yal na la yàlla defal lu mel ne li nga ñaanal sa mbokkum jullit mi. te malaaka yi seenu ñaan yàlla du ko delloo, kon bés bii bés ëpp ko solo. sëriñ bi nee na yàlla dafa wax ne innamal muminuuna ixwa, waxaat ne muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum. sallallahu alayhi wa sallam wax ne jullit yi dañoo war a mel ne jenn jëmm bu ca benn cër di metti cër yépp a koy yëg ànd ak moom ca mettit wax. niki noonu ku am aw naqar ci jullit yi ñépp a ko war a bokk ak moom, ku ci am bànneex ñépp yéene ko ko. nee na looloo waral bésum ñaan bi tey jii sunu xel dem ca sunu mbokki jullit ya ca Birmanie. jullit yooyu nag di aw xeet wu ñuy woowe Rohingya, ñu cosaanoo ca bët saalum réew moomu di Birmanie ma nga frontière ak Chine ak Bangladesh. jullit ya nag di fa dund gu metti, dund gu tiis ba jéggi dayoo, ci xatal gu ñu leen di xatal, di leen bundu xatal, di leen rey reyin wu ñaaw ci melokaan wu ne nag, di leen dàq ñuy génn di daw di dugg Bangladesh. lii lépp nag dara waralu ko ludut la ñu nekk ay jullit, te coono yooyu ay ata ngi nii ñu nekke ko, te umpul ñi ñuy woowee ñi ñuy wax ne ñoo jiite adduna bi, umpul ñi ñuy wax ne ñooy saytu àq ak yelleefu doomu aadama yi, umpul organisation bi nga xam ne moo lëkkale réewu jullit yi ñu di ko wooye OCI. ndax histoire bu yàgg la. ren jii nag dafa gën a tar ba jéggi dayoo ba waral jullit yépp di ko reeteet ak ñeneen sax ñu dul ay jullit. kon noo ngi koy naqarlu di bokk ak ñoom mettit wi, di leen ñaanal sunu borom teggil leen ko na mu gën a gaawe. jullit yi ca sunu borom jël seen bakkan, sunu borom moom yi yërëm leen te jéggal leen, te yàlla may lislaam ndam ci kaw noonam yépp. balaa may wéyal kàdduy sëriñ bi damay yelwaan rek ñu may ma benn minute ma wax tuuti ci jenn jëmm. du gudd ndax li mu ma xamal ci boppam ak li ma seetlul sama bopp ci moom xaju fi. dafa fekk rek ne mënuma ko ñàkk a fàttaliku tey ci sama taxawaay bii, ndax bu ma dee jàkkaarloog yéen ci bésu way dawlu bu ne di wax ak yéen, jëmm jooju moo ko waral, ndax moo ko sàkk woon ci man. kooku mooy a Cheikh Abdoul Fattah Gaynde Fatma. melukaanu jullit dëgg lañu daa gis ci moom, fulla fayda ak jom ñépp a ko xamoon ci moom. gore lool te doylu, adduna mësu ko boole kenn, mën a muñ lool te way dàkk ci ay jikkoom ak i definam, dara mësu ko mën a soppi
dara tiitalu ko te dara it mosu koo gondi ki am ak ki ñàkk mosuñoo wuute ci xolam bennoo jullit yi rek moo ko ñoroon. lii firnde ji mooy fu mu ma mas a yëkkateeloo ay kaddu nee na ma na nga gën a yaatal ci bennoo gi. amoonuk taalibe lool gëm Serigne Cheikh Fatma waajuram te sopp ko ba mënut a wax ci moom wax ju yàgg. am na bés mu di ma waxtaanal ci Serigne Cheikh naka mu tàmbali ab diir rek dal di wéeruwaat ci fauteuil bi teen ne cell ab diir dal di delsi wax ci leneen bët yi taaxeem ma xam ne kii daa bëgg ñu génn ci wax jooju ndax bu wéyalee dana am lu mu ko def ci laa xam ne yor na jël. waaye ku nawoon Serigne Mouhamed Mbacké la yéemu ci moom fonk ko jox ko cër bu mat sëkk ku ñàkkoon kañaan la te nangu dogalub yàlla. bi fi Serigne Mouhamed di door a jóge dañoo toog maak moom mu di ma waxtaanal ci Serigne Mouhamed Mbacké tàmbalee ko nag ca ba ñuy jàngandoo xam-xam ñoom ñaar waaye li ma ci gën a ñor te gën maa yitteel ca wax ja mooy kàddu yu mujj ya dane ma ca waxi na mu neex wa sëriñ mënul woon a ñàkk a dem. ma ne ko sëriñ bi lu waral loolu mu ne ma il a atteint son apogée daal koy wax ñaari yoon daal di ne ma dafay yéeg di yéeg ba sës mënatut a jàll suuf rekk la mën a jëm te du kuy jëmati suuf faaw mu dem. ndeysaan ko xamoon Serigne Mouhamed la te nangul ko na ko yàlla def kon naa yem ak moom foofu. Serigne Aliou Gaynde Fatma tamit faaw suñu xel dem ci moom mook Serigne Mouhamed dañoo doonoon Serigne Aliou Gaynde Fatma tamit faw suñu xel dem ci moom mook Serigne Mouhamed Mbacké dañoo doonoon ay exemple maanaam ay royukaay ci ay bokk ay mag ak rakk nu ñu war a mel nu ñu war a bëggantee nu ñu war a jàppantee nu ñu war a wóolantee. dañuy waxtaan bés maak moom mu génne ci sëriñ bi ñu taxaw ci mbedd mi ñuy waxtaan ba egg ci mu ne ma Xaadim xam nga lu ma sa bàyyi wax bés ma ne ko lu mu noonu Mbacké mu ne ma dane ma Aliyun boo ma joxoon biteelub linjaan ne ma naan ko dinaa ko naan te xam ne lu baax rek nga ma ci bëggal. lu ma ta jàngata ngoog lu ma ta royo ngoog ci ay bokk. ñoo ngi fàttali ko tamit Serigne Ishaqa te di leen ñaanal ñoom ñëpp suñu borom defal leen la leen gënal fa ñu nekk ak mboolem ku jiitu ji. gannaaw loolu bokk yi Serigne bi nee na nañu xam ne ad-dunya faniya wa kullu man alayha fanin. adduna day jeex lu fi nekkit day jeex dara du fi sax bés bu set yàlla won ñu ci ay firnde ba ci sangu soosu ñu tudd léegi ñu nag ñoom la woon démb ñu dem tey bàyyi ñu fi. ana kan moo xam kañ lay jot wàllam ana kan moo xam nu mu cay jote ana kan moo xam fu mu cay jote te koo mën a doon noo mën a mel loo mën a am faaw nga jot sa wàll. ana ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam ana ñu ko wuutu woon ana borom daraja yu kawe yi fi nekkoon ana borom alal yi fi nekkoon ana ñi fi daa jaay doole ana borom nguur yi fi nekkoon. yow mi adduna yitteel nag ak alali adduna ak daraja yi adduna bu la adduna wuyisee ak lu mu la mën a indaaleel lu mu bari bari lu mu neex neex xamal ne jaaroon na fa ak sa morom andil ko lu ëpp fopp lim la andil fan la mu jëg moom won ko gannaaw yóbbaale lépp bàyyee ko loxoy neen mënalatul boppam dara. sa bés a ngi ñëw ndax adduna du xarit buy sax te amul kersa amul rusukaay te du gor lu yàgg-yàgg dina la wor wan la gannaaw yóbbaale li nga yor du la bàyyee sax mbubb moo sol ngay door a xam ne adduna du kër bu la bégloo tey seenul mu jooy loola si biir bu la adduna jay mukk ba nga jàppee sa bopp mbër ndax ci diir bu gàtt def na nocc sa am nocc sa kàttan nocc sa daraje àddina ne la yomm ci biir suuf ne la fii mooy sa tër ngay réccu nag noo mas a doxale loo mas a am ngir def na seet foo jëlee ak foo dugal dërëm boo mas a am ci gile kër. yow mi adduna yitteel ba nga fàtte àllaaxira fàtte yàlla ak i ndigalam fàtte man-manam ak sañ-sañam lu la neex daf maa ngi lay xamal ne kuy def lu ko neex dina dajeeg bés lu ko naqari lu mu dun man dara. yow mi nguurug adduna rek yitteel ba mu jaral la doye dal sa diine xoolatoo li la sa diine digal di ko xeex sax far ànd koog noonu lislaam bi di ko jàppale ci bëggam di jàpp ndal mbon gi di layal ñi koy def maa ngi lay xamal ne sa nguur gi yàlla da koo noccee ci loxo jox la ko bàyyil xel ne dina ko tuxale ci sa yos du